quotidien de commencer. Un temps d'espoir, de bonheur Mamadou Pekh nekk reporter ci course hippique rawatina ci télévision mag boobu nga xamante ne moom la ñuy wax TFM maa ngi ñaanal nag mbokk yi internetu seen course bonne et heureuse année yàlla at mii nga xamante ni moom lañ dugg muy 2024 yàlla na dàq at mii nga xamante ni moom lañ génn di 2023 yàlla nañu yàlla defal xéwal bonheur santé CFA bu bëree bëri ak xaalis bu bëree bëri ci barki Seydina sallallahu alayhi wasallam waa seen course continuer di abonné seen course yéen a ko moom. waaw di santaat yàlla di julli seenante bi sant suñu ñaari waajur Cheikh Fallou Diop maa ngi leen di ñaanal jàmm di nga ñaanal suñuy supporters di ko ñaanal propriétaires yi di wax ne écurie Lamp Fall sa kaw sa kanam ñun amuñu lu dul écurie Lamp Fall yàlla nañu yàlla yóbbu saison 2024 bi ñu jeexal 2023 bi dem si 24 bi mu gën a yomb si ñun yàlla ñu si dolli suturaal bu baax. asalaamaaleykum waa Sen TV man la Babacar Seni Diagne propriétaire écurie Lal à Saint-Louisien maa ngi ñaanal gars yi atum 2024 bi ñu dugg si bisimilah gën si alhamdulilahi rabil alamin yàlla def ñu koy fekkee ay ati at incha allah merci beaucoup ci kaw ci kanam Sen TV. aca jërë ngeen jëf bonne et heureuse année ci seen course man DJ Moumou animateur Zik FM maa ngi leen koy souhaité ñu dund peace and love. salaamaaleykum maa ngi nuyu mbokku turfis yëpp amateur propriétaire entraîneur jockey man la Basirou Tall bu écurie Waalo maa ngi souhaité ñëpp bonne et heureuse année 2024 ok merci. salaamaaleykum mbokki turfi yi mbokki Sénégal ñoo ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di leen ñaanal jàmm ci année bi ñuy génn nii di dugaat ci benn année bi nga xam ne moo di 2024 yàlla na dàq année bi nga xamante ni ci lañ jóge léegi. man Baye Cheikh Mbaye animateur reporter ci course hippique maa ngi leen di ñaanal at mu bees moo xam ne at mu neex lay doon atum jàmm atum salaam atum naataange yàlla ubbi seen xéwal yéen ñëpp man daal maa ngi leen di ñaanal bonne année 2023 2024 jërë ngeen jëf. waaw man la bokkal si borom Golole Couture nekk as 221 di ñaanal ñëpp at bu neex buñ jëm incha allah rabbi course yi yàlla def si jàmm ak tawfeex. asalaamaaleykum mbokki turfis yi mbokki Sénégal mbokki course hippique waaye mbokki seen course seen doom Kosa Mbaye Pekh nag moo leen di ñaanal at mi nga xamante ne moom la ñu jëm di 2024 yàlla na at mu gën at mu neex lu waay yéene yàlla na ko yàlla am waaye seen course daal ca kaw ca kanam forever seen course ay course yu course yàlla na yàlla def jàmm di ko ñaanal bépp propriétaire di ko ñaanal bépp entraîneur longue vie année 2024 yàlla na yàlla def.